asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax dégg nga di nuyu mag ñi ndaw ñi góor ñi jigéen ñi ñëpp ndaxte ay ndaw dañuy topp ay mag dañuy topp wax dëgg neex yàlla ñëpp nag bokk yem si ñun ay borom xam-xam itam dañuy topp fii kon ñu ngi sant di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp ñaanal ñu ndaxte gémmiñ gu barke yàlla rek moo ko xam. macha allah di la wax ne ñun moom ay taalibi leen rek ay élève leen comme niñ koy faral di waxee duñ ay sëriñ woote wuñ ko te yaakaar naa ne ku ñëw ba fexe ba taxaw fii ba wax ne man du ma sëriñ kooku leeralal na boppam te am na yeneen mbir yu nekk yeneen métier yenn saa yi nit woo ñu du ñu jot wala nit envoyé message ñu ko tontu mu xaw a mer tuuti waaye ngeen jégal ñu rek te xam ne yenn saa yi dañuy xaw a tënku tuuti wala ñu xaw a xat wala ñu am yeneen yu ñu nekk loolu kese la. bu ñu soñoon tey képp ku ñu woo jon ñu képp ku wax ak ñun itam vraiment ñu jël suñu temps wax ak yow ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax tey nag ma indi leen tey comme ni ngeen gis ni muy secret bu jëm si wàllu dëddale dafa fréquent maanaam dafa nekk loo xamante ni dafa bari si jamono ji dëddale yaay ak doom dëddale papa ak doom dëddale ay rakk ak ay frère ay sœur dégg nga dëddale ay jëkkër ak jabar dëddale ay xarit dëddale bi daal bari na te ñu koy def ñu ci bari conscient wuñ ci lu ñuy def dégg nga dem dëddale ay nit ba nga xam ne dañ bëgg gisante yenn saa yi da ngay toog ngeen mën kii lan laa ko def ngeen gis seen diggante daal neexoon mu jékki-jékki dootu neexati yooyu yëpp ay wàllu dëddale la tey nag ma ñëw pour bëgg ko saafara am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund métti na yenn saa yi da ngay jàkkaaroog nit doo xam la nga ko def fekk ay jafe-jafe la ay mbir yu ñu teg seen diggante la rek waaw te incha allahu rabbi tey loolu laa leen fas yéene indil ngeen déglu ma bu baax yal na ko yàlla saafara dindi ko muy mbir mu am solo muy ayatu kursi wu da ngeen di bind ayatu kursi wu ginnaaw bi ngeen defee kon bismillahi rahmaani rahim mais ngeen bind ayatu kursi wu allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la taaxuzuhu sinatun wala nawmun ba wa huwa aliyul azim mais miim yi nekk si ayatu kursi yu yëpp ngay ubbi miim yëpp ngay ubbi su ko defee miim bu nekk nga def si ñaari tur yi mais ñaari tur yi dañuy jàkkaarloo parce que bu dëddale di am dañuy dëppale ñaari tur yi mais fii ñaari tur yi dañu war a jàkkaarloo bu ñaari tur yi jàkkaarloo nag wala bu fekkee ay nit ñu bari la ñu jàkkaarloo bu fekkee ñaar la ñu jàkkaarloo soo paree nga tëj miim yëpp benn yoon nga koy bind soo paree nga lem kayit gi ba mu sew dégg nga soo paree nga lem kayit gi ba mu sew lemin bu sew nga koy lem ndaxte si butéel nga koy dugal mooy butéelu verre yooyu noonu dégg nga xam naa di ngeen ko gis nii si écran bi waaw muy butéel bi ngeen di gis muy butéelu verre yi waaw butéelu verre yi ngeen ut meewu bëy dégg nga meewu bëy ngeen ut am na benn waa ji ma doon laaj naa ma ay ndax bëy bu góor lay doon wala bëy bu jigéen moom mooy am meew bëy bu góor ni muy amee meew dégg nga bëy bu jigéen lay doon ginnaaw bi nga bindee ayatu kursi bii ngeen di gis nii ngeen ut meewu bëy pour ñi nga xam ne moom dañoo xaw a naqadee waxal mi ngi nii bëy boo xam ne bu jigéen la mi ngi nii meewam baa ngi noonu nga am meew bi soo paree nga jël meewu bëy bi carrément nga def ko ci biir butéel bi yaa ngi dégg nga jël téere bi maanaam li nga bind noonu ba pare nga lem ko ba mu sew nga dugal ko ci biir butéel bi yaakaar naa ne leer na meewu bëy bi mooy jiitu fekk def nga ko ci kii bi ba pare ci butéel bi ba pare nga jël téere bi nag dugal ko ci biir butéel bi nii comme ni ngeen ko gisee soo paree nga tëj mais balaa nga tëj butéel bi nga jàng ci 70 ayatu kursi dégg nga boo si jàng 70 ayatu kursi ba pare nga jàng si itam 70 xul a'uuzu bi falaq 70 xul a'uuzu bi naas nga ëf ko ba pare tëj butéel bi soo tëjee butéel bi dëgër nag su ko defee da nga koy gas nga suul ko mais soo koy suul da nga koy juutal dégg nga butéel bi soo koy suul da nga koy juutal da ngay gas ba mu xóot dégg nga juutal butéel bi nga suul ko boo ko suulee incha allahu rabbi si ay diir rek da nga gis bu fekkee no dëddale bu ñu def ñu ay nit ñooñu wala ñaari nit ñooñu moo xam ñuy sëy wala nangam wala ay maga rakk wala ay parents nu mu mën ci doon daal su ko defee incha allahu rabbi dëddale boobu dana dañ waaw ndaxte yenn saa nga gis dëddale dañ ba pare nit ki ñaar ñooñu jubóo waat mu neexaat man de li ma defoon tayu ma ko woon man de li ñu doon dund man ak yow tayu ma ko woon dégg nga wala jëkkër ak jabar buñ dëddale woon ñu xëy un jour rek nga gis affaire bi dañ ndeysaan ñoom ñaar dañuy neexoowaat seen diggante bi day neexaat ba nga xam ne ñoom duñ xam sax lu leen doon jotale lan la fekk yii la rek dëddale moo garaaw ku nekk rek surtout na buñ ko defee ne si koo xam ne si nii keneen ki lay gën a jàpp
kooku moom day def ay bêtises rek waaw kon nag nit ñi nañ bàyyi xel ci yenn yi baaxut toog di dëddale ay nit amul benn njëriñ nit ñi nañ leen bàyyi ñu dund ci jàmm waxuma la sax ay jëkkër ak jabar mais da ngay gis ay mbokk yoo xam ne dañuy ànd yow nga dem fële ne nag xaaral ma dëddale leen pour diviser pour mieux régner pour nga ñëw pour yow dugal sa bopp pour mën a am ci kooku dara dégg nga séparer leen yow loolu baaxut moo tax bu leen ci tàyyi kuy def comme tàyyiwul di def yéen bu leen tàyyi itam di dindi dee leen jug seen bopp bu baax a baax nit ñi façon ñaawteef bu ne ñu ngi koy def façon ñaawteef bu ne bu ngeen xalaate bu ngeen xalaatu ñu ngi koy def kon yeneen ne yàlla jàppale aar leen sàmm leen faj aaju yëpp ci zaahir rek ci baatin jubale leen yéen ñëpp te ngeen sécuriser seen diggante yi surtout famille yi gars yi ñu dugg ci famille yi yàq ko yaxet kenn du tudd sa morom kenn du bëgg gis sa morom bokk benn famille bokk benn deret ne du ngeen tuddante loolu baaxut dégg ngeen kon mi ngi noonu lii laa leen indiloon tey ngeen jëfandikoo ko ngeen def ko am na solo lool kon ñu ngi yem fii dañoo jox daje suba jaamu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah